11h midi di bëgg a jot yàlla si taw ab taw woyof li xamal mag ñi mooy gis nañ tànk yi ci taw bi mu fatu ci biir sëñ Mat Lamin ne tisbaar jot ma nodd dara yënguwul ne takkusaan jot ma noddu dara yënguwul nee na ma noddu timis dara yënguwul ma noddu gee dara yënguwul ndake booba jàmbaar jaa ngi ñëw Cheikh Mouhamadou Moustapha ma ànd ak jaaxle lool nee na Cheikh Moustapha na jaleñ fekk ñu tëj fépp ak njàmbaar ga ak fit wa ak ngor ga ak mat ga te kenn mësta mën a jàkkaarloo jëmmi Serigne Touba ja ngir na mu mel. lànk rek. waaye mbokk yi taawam bu mat bii di Cheikh Moustapha moo tiim baayam bii seereel ko lu kenn mës a wax ci àdduna ba mu tiimee Cheikh Ahmadou Bamba dana aka mën a muñ aka am ngor aka am jom loolu la Cheikh Moustapha wax aka mën a muñ aka am jom aka am ngor te kenn mësu koo mën a te sëñ Tuubaa bis boobu moo gën a rëy ci moom ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ñëw na nee na lu ma mës a liggéeyal yàlla war na ma ko keroog bi muy tàggoo suñu Lamin Jóob daga na da koo wax waxi wolof dana ko mut Lamin sama borom nungul na ma sama lépp wàcce na ma ci jaaw sama dara xajatul adduna mut Lamin sëñ Moussa Ka na cay suñu waaja da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu muuraay gën a lamse sikkin ba ne laas di safdaar yi wurus moo ko jekk ay faas xeesut ba ne pecc sa fudde aw ñuul yaram waar a tax mel ni jaani ngooloon fitam waa gën a rëy mel ni ab di jàmbaar xàmmeewul capitaine waree bi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na de bees xolam baa gën a réer lamp buñ jafal mees bu cër yeey na la wit gët yi moom ma ngay xool bu nekkul di teel yi vite ma ngay yëri móol bu gët yi bu ruugay na bu yëri gët yeey na la wit ruuga dem aras moom adduna lëndëm këriis mel ni lëndëmu kukk jant bi giim weer wi giim ku làmbu doo daj laqad kaada rawdul ayni an yatahashama wa kaada binaa'ul mayni an yatahaddama ata badrul buduri Moustapha daa yi gëlëm xamuñu fu mu jëm mabbu xam-xam mabbu tedd nga mabbu lépp réer Cheikh Moustapha Ndiol Aminati na dang nga taxaw nit ñëpp gindeeku fu waay xool seen Cheikh Moustapha ak dal ga ak fitwa ak ngor ga fekk Sëñ Tuubaa tegal ko procès yi Moustapha na yoon wi mat mi ngi sa loxo Moustapha sama naal wa ca Tuubaa na mat mooy jumaa ji Moustapha njaboot gi teg naa ko sa loxo la lépp mat sama jëmm ji yóbbul ma ko Tuubaa Cheikh Moustapha fitwa ak njàmbaar ga ak dëgër ga may ko concentration boo xam ne nee na keroog bi ma tiimee sëñ bi am naa pas-pas boo xam ne kenn mu